di leen ñaanal lu mu mën waxtaan wi nag fi ñu ko bëgg a tibbee dafay lu diis lu rëy di alquran ni mu toll ku ne xam na gërëyam waaye na mu toll kenn xamu ko dul suñu borom tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa dafa am lu ko suñu borom xamal lu bari moo tax fonk gi mu ko fonk ak fi mu ko teg ko fi alquran mbootam moo yor àdduna moo yor asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar amul ci kaw suuf lu ñu mën ne du mbindeef lu dul alquran kenn mënul ne alquran yàlla waaye kenn mënul ne du yàlla ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu réyaayu alquran àgg na ci sayyidul awwalina wal axirina xam ne mbootam ay géej la yoo xam ne génn géej buñ ci taq lu fees kuddu nandal ko bu yonent du ko attan te sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne aay ji njëkk wàcc ci moom li mu daj ba mu daataan dugg ñetti xoj yi ko Seydina Jibril xoj ngir aadamiya maanaam doomu aadama gi ci moom randu may place melaw yi ci moom te féete kaw melaw malaayika ngir alquran mën a dugg nga xam ne xaraf alquran bu nekk bu mu seetoon mbootam fanweeri junni malaayika mënuñu koo yëkkati wenn xaraf ndax ulama u rabbaani yoone yi nee ñu xaraf du lu ñu bind ndax xaraf ci alquran la soqi ko ca la bokk dañu ne alquran bi mu dikkee lawhul mahfuz ñetti wàcc ñi mu wàcc bu njëkk ba bi njëkk la ulama yi werante ba ne xamuñu fu mu jógee waaye rabbaani yoon yi dañ ne ci ummul kitaab la jógee ummul kitaab misaal nañ ko ay yoon mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi al ilmul qadim xam-xam bi nga xam ne sosuwul naka jëkk dafa am di aw melo ci melo suñu borom yi tabaraka wa taala ñi nga xamee ne rek ñu nu ko daan misaale waxtu wu nekk daa ji nga xam ne ci ngay sëpp di bind nga xam ne daa ji lépp a ngi ci bu fekkee ne xam nga li nga war a bind lépp alquran ji nga war a bind xasida gi li nga war a bind lettre bi nga war a bind tur yàlla bi nga war a bind lépp li nga bind mu ngi ci daa ji kon mooy ndey li ngay war a bind lépp noonu la umbul kitaab yi demee ci lépp suñu borom tabaraka wa taala bind ba fa alquran jógee la soog a ñëw ci lawhul mahfuz bu jógee ci lawhul mahfuz bi ñëw ci asamaa dunya asamaan si gën a jege dañuy wax juróom-ñaari asamaan loolu misaal ko day doon wax ju gudd juróom-ñaar xam ngeen ci alluxaatu saaniye day dikk moom juróom-ñaar fukk ñu nam rek ak bari te namuñu lim bi ni mu toll alquran nag soog a jóge ci asamaan soosu di wàcc mun na jaman maanaam di wàcc ngir ay xew-xew benn acte bu war a wàcc alquran wàcce ko wala laaj boo xam ne moo xam musrikoone yi wala yahud yi ñoo bëgg a juum loo yonent bi laaj ko laaj alquran ñëw tontu wala saxaaba yi dañoo nekk ci bërëb bu sore ak yonent bi mbir xew ñu bëgg a xam nañ cay jëfe aay ji wàcc seen gannaaw buñ dikkee fekk acte bi ñu xamal leen ko kon bi xasabi tanjim ci ñi nga xam ne noonu la xew-xew yooyu di xewe alquran di ko tontu wala ñu def lu dul noonu alquran ñëw di leen jàjji wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aaya wàccul mbir xew mu war a doxal dara mu xalaat ci xam-xamu boppam ak xelam jëfe benn muy noona dajeeg nameelu suñu borom wala mu ñàkk a dajeeg nameelu suñu borom jàjji ko ni mu amee ci asra badrin ni mu amee ci yenn ti xew-xew yu bari alxuraan di wàcce noonu kon dana gudd muy wax historique bi maanaam taarix alxuraan bi muy wàcc ñi nga xam ne ñi mën a bind ñi fer iji mën a bind arab ci biir Arabie saoudite ni ñu néewee ak nañu doon bind alxuraan xam ne amul ay tomb amul ay maska ni mu defee tatawur ba bi ñuy def mushafu Seydina Ousmane Kamil bi nga xam ne moom la ñuy jàng léegi ànd ak alqiraatu sab'a day nekk lu gudd ndax du kon laaj bi mooy
sëñ Tuubaa digganteem ak alquran